Sénégal à travers woy yu neex yi nga xam ne mi ngi koy woy sëriñam ba sangam ba Cheikh Béthio Thioune waaye di ko woy Serigne Touba di ko woy yonent bi Tawfekh Mbaye lépp lu mënti yëngatu rek mi ngi si yëngatu ngir bégal soppeem yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci woy yi nga xam ne mi ngi koy woy yonent bi ak sëriñam bi Cheikh Béthio Tawfekh maa ngi lay xaar ma bàyyi la nga nuyu internet yi. Gagnar maa ngi leen di fay di leen bëggee bu baax a baax di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal sunu sëriñ Béthio jàmm sëriñ Saliou suñu borom yokkay leeram tas ci barkeem di ñaanal bu baax sëriñ Saliou ndigal Thioune mu yàgg fi xalifaam bu tedd bi ak mboolem njabootu sëriñ Béthio gi yëpp di ko ñaanalee mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ñu yàgg fi tawéer barkeem sëriñ seen liggéey ràññeeku ba Raaya Music Award 2022 à chaque année muy woo jànkat yi gën a feeñ ci réseaux sociaux yi si gën a constant di leen primer di leen ñaaxaat que ni seen liggéey sénégalais yi accepté nañ ko yow bi nga ñëwee yàggul lool mais fexe nga ba bokk ci jànkat yi mag yi nekk si Sénégal loolu yëpp noo ko liggéeyee ba tool fi nga toll ko waaw loolu liggéey bi lépp Serigne Béthio la jaamu Serigne Saliou ñun lu ñu am rek sëñ Béthio tax ku ñu xam sëñ Béthio tax lu ñu mën sëñ Béthio tax ndax diir bi ñu def ci carrière xaj na warul woon a egg si fii waaye moom moo ñu jël wanenu ba àdduna xam nu àdduna bëggunu mu ñaanal nu tey li ñuy def mën a law fépp ba tey ñu mën a bokk ci lii ñu bokk kon lépp sëñ Béthio la ñu ngi ko koy sante macha allah clip bi tamit ñu gis nii da nga ko moderniser di clip yu rafet di génne xaalis di ko def ci clip yi sa ginnaaw liggéeyu production bi ñan ñoo la suy conseillé ba lépp loo clip rek mu rafet waa xanaa ñi ma àndal ndax koo gis muy dox di artiste rek bëgg a dem am na staff loolu sunu staff la ñu ciy gërëm staff bi yëpp du jar ñuy tudd tur waaye mboolem ku bokk ci staff bi rek ñu ngi la ciy gërëm ñoom la ñoo ciy sonn di yëkkati seen temps ak seen alal di ko def ci ñun ngir lépp jag macha allah waaw gisaguñ sa duo ak artiste yi parce que dañuy gis jànkat yi ku si mel ni ñoom Mohamed Allah laaj naa ko ñoom Omaro ñoom yeneen jànkat yi fi nekk yëpp dañuy dem si woykat yi di ànd ak ñoom di tagg yonent bi yow xanaa ñu xaala si tuus boobu waaw tey woykat bu ko ci bëgg rek moo xam ne ngaa bëgg a way Serigne Saliou ba Serigne Touba ba Cheikh Béthio sunu sang ba incha allahu rabbi boo ko bëggee rek danañu ko ànd ak yow def ko waaw incha allah waaw. Tawfekh mu mel nag bi nga ràññee ko ci milieu bi yàggul daanaka tey mënatuñ tudd ñi nga xamante ne ñooy tagg Sëñ Saliou te boolewuñ la ci mu nekk nag peut-être côté boo xamante ni xaw na saturé par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk est-ce que yaakaar nga ni tey nomination bi ñu la jox di nga jël li nga xamante ne nii mooy raaya bi ñëw. waaw xam nga raaya bi moom dañuy sant rek ndax daaw ñoo ko jël di meilleur centre religieux ñun la yàlla dogaloon ñu jël ko waaye raaya bi ñun ñii fi teew ñëpp di ay centre religieux damaa jàpp ni ku ko ci jël rek ci ñun sa morom nga ko jëlal ndax li ñu ñor ñëpp ñun ñëpp li ñu yor rek mooy diine ji li ñu ñor mooy sëriñ bi kon tey ma jël ko ak Cheikh Mbaye jël ko wala Fallam mbaa suñu mag ju baax ji góor a jum ku ko ci jël rek sa morom nga ko jëlal tey ñëwuñu sax ngir jël raaya bi dañoo ñëw rek ngir nit ki la yëg ba boole la ci yëfam nga teewal ko loolu mooy ak yëg doomu aadama dañoo teew ngir Souleymane ak waa Raaya Musique lii ñu yëgee ba boole ñu ci ñu nit ñu delloo leen yëg googu ñëw waaye ñëwuñu sax tey ngir dañoo war a jël dara fii dañoo ñëw rek ngir ak yëg. est-ce que mën nañ xam sa diggante ak ñi nga xamante ne ñooy sa mbokk comme jàngkat yi ku ci mel ni ñoom Pape ak Mouhamed kii mu tuddati Alla Diop ak keneen ki Mouhamed Niang waaw sa doom nday est-ce que tey mën nañ xam ne tey yéen ñaar léegi lu tax nga tudd ñii ñëpp naa Mouhamed Niang sa doom nday daal di ree ma xam ne yéen ñaar ay xarit ngeen te yàgg ngeen du dëgg moo tax ma lay laaj sa diggante ak moom rek waaw sama doom nday maa ngi koy ziare léegi ñi ci des itam gis nga maag sama mag yi ñoo toog nii laa demee ak jàngkat yëpp fu ñu dem ñoom bi ñuy ñëw dama leen a woo Cheikh Mbaye Fallou Lam laa woo mu ànd ak Cheikh ak Pape Modou mi ak Serif fekk bi ma leen di woo maa ngi sax toll Ouest Foire ñoom ñu ne Wakaam man leen taxaw leen foofu ngeen ne xaar moom ba ma ñëw ñu jiitle dem loolu nag ñu àndul mënuñu ko ñu boolewul mënuñu ko maag ñoom ñoo jiitle ba fii ñëw bokk fenn fu ñu toog noonu laa demee ak ñi nga ma laaj Mohamed Alla Diop Pape Mbuub sama doomu ndey ak ñëpp noonu lañ demee waaw. est-ce que sa doom nday woo ko
ñu ngi koy waaj incha allahu rabbi fii ñu toog rek ñu ngi ko fi doon waxtaane daanaka fi mu ne conclure nañ ci ba pare ci ñun ñuy toog ak ñeneen ñi ñëw guddi yëpp ñu ngi ci waxtaan ndax léegi la ko Pape Modou mii di wax ndax dañoo war a boole suñ doole ndax ñun tey lii ñu nekk doon na loo xam ni bu ñu dundoon ba génn àdduna sañ nañoo taxaw ci suñu dëj def ko kon ñun ci lu leer lañ nekk kon war nañoo boole suñu doole boole suñu bopp boole suñu lépp te it incha allah na ci seen xel dal danañu ko def. bu soobee yàlla. ah mais bari na kay. bari na lool centre religieux yi ñi ca demul grand théâtre wala Sorano dañ leen di wàññi man bii passé laa fa jóge man kese feesal ko del te maa ngi waajaat incha allah rek ci mois de mars bi Cheikh Mbaye ak suñ góor jum ñoom Fallam ku ci ne yaa ngi def ay bis yoo xam ni bis yu am personnalité la bis yu am maanaa la bis yu am solo gaa yi ngi koy woote xanaa li ci des kay ñoo xam ne rek ñun centre religieux yi war nañ ñoo jàppale waat bu baax a baax a baax rawatina état bi ak ñi nga xam ne ñoo yor culture bi xam ne ñun ci lañ bokk te liñ ci jariñ bari na liñ ci def bari na ku ne xam ne léegi mariage yi ngénte yi xew yi koo ci wax daan la cant laay woote te ñun ñooy dem jouer ji ko kon sponsor yi ak ñi nga xam ne ñoo yor culture bi ak état bi nañ ñu gën a jàppale xam ne ñun lii ñu nekk dara sutu ko ndax suñu mag ñu baax ñi la ñuy wax lu baax yonent bi la ñuy wax lu baax Serigne Touba ak mbooleem mag yi ne ci dëkk bi la ñuy wax lu baax kon war nañoo jàppale bu baax a baax comme nii waa Raaya Musique def indi boole ñu ci yëfi loolu la ñëpp war a def boole ñu ci mbooleem lu ñuy def incha allah rabbi waaw kontaan nañu